so tawi ka Facebook haray ko giɗo Jama TV so tawi non kadi ka Play Store ko ya télécharge giɗo Jama Media so tawi non kaka YouTube wonɗa har ko ton tun natata ɗon ko ya waɗu Jama TV haray fanɓe an e yiɗuɓe am hara mi invité o yo ngar ndara kala ko wontirɗa a jaran noon a wawi mon siiwude. Merci beaucoup, je vous love. Allez, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV, nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page de Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Ah, Jama, ko Jama wondete. Jama TV hibe wonde yimbe ben fo. Ko kambe ndareten. Nemi ndari be wo benande weltoto. Ko fecce Guinée o ko kambe hollata. Artiste Guinée on ina wonde Jama TV. Petit bawela yanganade miɗo darde Jama TV kami wontiri o ko kamɓe mi darta joni na ka suudu to wawete darde Jama TV ɓe heɓata feere joɗagol dara télé ɓen ka suudu ɗum ko filme ngenen jinda ɓen a wawa télécharge application Jama TV on ɗum ka Play Store ka Google a télécharge ndara ka téléphone ma kala kay korda Jama TV na ka téléphone na ndara welto no weli min Petit Ba la nodditi on onon famɓe ɓen fo ɗo gandi giggol fetinayi ka la nodditi on fo ndarugol Jama TV ndara welto giggol fetinayi komin tigi hayonde waɗatama simi yiɗima woyo min mi salatama simi yiɗima mi jeeji accumiɗe Jama TV ko juurim. Assalamualaikum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax juma mubarak di daal di jégalu bu baax a baax si sama absent bu démb xam ngeen ne jamono ji instant bi dafa xat da ngay dem di jënd dara balaa ngay ñëw sax day fekk heure bi daal di passé te loolu bëgg saa bu 17h jotee rek ngeen lim am si heure bu baax bi maa ngi nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo mën nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp nuyu na leen bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla yaa defal leen jàmm ñoom ñëpp nee naa àjjuma nag ku ne xam na nu muy demee dinañ dugg si këru ëtt diine yëpp incha allah lu neex waa rek ñu daal di koy teg ay ca muy noonu seen émission Mayna Show la maa ngi ziar ñi nga xamante ne ñëpp saa bu ëbbigotee rek ak ñi nga xamante ne su ma ñëwul dañ may woo di woote si télé bi tout le temps di laaj ana Mayna maa ngi nii maa ngi jégalu bu baax a baax di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi toog extra bi jàkkaarloo ak man ziar aussi ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi ñoom itam ziar naa leen bu baax a baax di leen jaajëfal ndax aw ma seen fay ndax ñoom itam dañuy daal di toog jël seen connexion jàkkaarloo ak man di ma seetaan ma ziar leen bu baax a baax jël leen seen wàccuwaay ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk extérieur waa États-Unis waa France waa Belgique waa Allemagne bàyyiwuma kenn waa Italie ki ne seen nuyu naa ko bu baax a baax ziar ñëpp nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii di waa Kër Massar waa Guédiawaye Pikine Colobane nee naa kulim te da ngay daal di juum Medina Fass fépp rek dama fay daal di dugg rek saa bu heure bi jotee ma daal di leen jox loxo ziar leen bu baax a baax di leen seen wàcc waaye nuyu aussi waa Bentali waa Sacré-Cœur ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax ay ci ma daal di dugg si hôpitaux yi ñoom tamit fekk ña fa nekk ñaa leen yàlla bu baax a baax yàlla fëgg seen bopp ba gi daan delluwaat seen kanamu njaboot si bàkki Seydina Mouhamed ndax nee naa instant bi jamono dafa metti ba tax na ñu si bëri duñu mën a toog seeni kër il faut ñuy génn ndax buñu génnoon dara du baax ñu ngi ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne génn nga rek yàlla suñu borom may la law dellusee muy teraanga ji nga wuti ji woon di ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi ziar leen bu baax a baax sama gars yi ziar naa leen bu baax di muy góor di jigéen ma jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal yàlla bu baax fi ngeen nekk yaa defal leen fa jàmm bu baax te boo leen génnee yàlla bu fa kenn delluwaat yàlla nañ toog rek
ba prison kenn du fa nekkati yàlla mën na lu ne incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd fële sa këru dëgg ga ziar leen bu baax a baax ñoom tam ñaan leen yàlla ñoom ñëpp yàlla na suuf woyof seen kaw yàlla xay leen àjjana ñu rëcc noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu moom tam dañ koy ñaanal bu baax a baax lépp lu ñu ko si ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale si barke Seydina Muhammad yaa defal ko mu yeewoo si àjjana yi gën a kawe moom baay bu baax la woon wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ñaanal aussi suñu ndijaay ju baax jooju docteur Diop moom tam nekk ndijaay ju baax moom tamit baaxoon sax laay wax di ko ñaanal yàlla bu baax a baax fu mu tëdd moom tam gën a ko fu mu jógee ñaanal baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa sama xarit bi ñaanal aussi suñu tante Maymuna Thiam moom tam bu baax a baax ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi biir suuf ñu ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla suuf woyof seen kaw ñoom ñëpp ak suñu mbokk chrétiens yi aussi ñoom ñëpp yàlla na suuf woyof seen kaw si barke Seydina Mouhamed nee naa émission bu tàmbalee rek ñëpp dañuy daal di bégee daal di kontaan ma daal di ziar sama yaay Diop Gana Tabara ziar naa bu baax a baax yow itam jox la sa wàcc waay di la ñaanal yaa defal la jàmm yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga toog ba fekkee suñu njëriñ ñun ñëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def nga toog mel naan yaay kër gaa ngi nii oto baa ngi nii ngay xëy rek di fuddanu di jàpp di julli rek yor kurus gi doo laal dara yàlla baax na ko yàlla baax na yàlla mën na ko te dina ko def incha allah ziar aussi sama yaay sama xarit sama maam Adja Yandaye Diagne moom mu ngi fële ba cité Batrin macha allah te damaa dem këram fa laa añee ba pare mu jël otoom dugal chauffeur am jël otoom dugal ma si moo ma indi ba si biir télé bi xanaa loolu neex na ma koy ziar baax a baax Diagne naar nee naa yow loo dund doyul macha allah yal na la yàlla may gudd fan gu ànd ak wér nga itam nga fekkee lépp njaboot gi fekkee samay njariñ fekkee njariñu ñoom may ak ñoom roon ñoom ñëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax borom baax nga wax dëgg yàlla yow ñëpp nga yaatal Diagne naar yow dangaa war a dund nuñu ko taa sali nga moom tam maa ngi ko ziar baax a baax mu ngi ba Cameroun ñoom taa aji ñoom Baba Daba ñoom ñëpp Cameroun bàyyuma kenn nuyu naa leen bu baax a baax nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Aminta Camara madame Samba Ndiogou maa ngi lay ziar baax a baax wala li ngay daw xam naa ko télécharger téléphone bi charger affaire yi yaa ma gën a xam charger ko daal di koy teg te xam ne tey Samba Ndiogou ji fii ba may jéef foofu ba muy pare rek dañ koy daal di dégg mi ngi noonu ma ziar la itam baax a baax ziar monsieur Samba Ndiogou moom itamit di ko ziar borom Joal ak fanax fan lu si des rek tudde sànni ma ko fii baayu Aminta baayu Amina borom faatare maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp macha allah ziar suñu waa koñ ñoom tan faali ñoom tan faama taaram samba ñoom ñëpp mbedda bu mag ba dugg naa fa nuyu naa ñëpp bàyyi ma kenn di masaw aussi ñi nga xamante ne aussi taw bi tam wàcc war na te ku si nekk rek xaw ngaa tooy dañuy ñaan yàlla rek lii yëpp laal na nekk lu ñuy nettaliwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa leen nee naa leen saa bu ma commencé rek man da ngeen daal di bég li ma leen digoon yëpp incha allah mi ngi fi mais dafa am loo xamante ne kenn du wane lépp dañuy daal di kii yénnee parce que ñenn ñi sànq gisuñu loolu nag duñu woote te dama koy nëbbu bàyyi ko foofu si biir ba si kanam dawal ba si kanam képp koo xamante ne rek woote nga nee naa chaque jour que jofee dinaa xool ki nga xamante ne moo ëppale lu mu woote ma daal di koy teral te man xamuma teralaate yu ndaw yu nganda laay teralaate léegi macha allah laf cat tuf li Mara waxoon maa ngi koy nuyu baax a baax nee naay laa bant tey wax macha allah laal naa bant Saara Ba maa ngi lay nuyu baax a baax moom mu ngi ba France moom itam ki nga xamante ne moo ma nar a yóbbu nee na bu yeexee rek si man la kon man maa war a gaaw incha allah ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla defal ko jàmm baax a baax Aïcha damay daal di daw régie balaa avant may commencer émission appel yaa ngi dugg dañ ma koy téyel foofu ma jàll régie jël d'abord sama premier clip muy Mouhamed Niang ma daal di koy bégalee nee naa képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko aussi suñu mbokk internet yi may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi bégee Mouhamed Niang di bégee ki nga xamante ne moom mooy may naa show may ko suñu waa koñ ñoom ñëpp jox naa leen ko bu baax a baax dugg ko taawa Cheikh jox ko bu baax a baax moom Sow moomu taawa Cheikh mu baax mi ki nga xamante ne yàqul dara macha allah ni sama chéri yooyu fa nekk chéri Absa mu baax mi maa ngi lay ziar bu baax a baax borom lu neyi si man macha allah ziar naa la bu baax a baax ziar ñoom Fatim ak kooku nga xamante ne dafa ñaaw ba nga naa la Ami Samba maa ngi lay nuyu yow nee naa damay changer buntu gën ndax man dootuma dagee tex yow pare naa si doy na sëkk ay ca régie bu baaxee rek ñu daal dem jëli ji ko léegi te ñëwaat si plateau bi. naa lu ci juróom ko ne ma jàppoon may daw di la nekk sa wajir nekkee moom lépp ay dogal la. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Serigne Béthio Thioune amul ma Cheikhou Cheikh Sall duma romo. Sunu jublu si bindu way wi mooy wane kenn ki nga doono. Sunu mbégte mooy seere cant yépp fa moom Serigne Saliou.
Serigne Saliou sunu yéene ci way wi mooy wane jëfi Serigne Saliou sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon sunu yéene mooy wane jëfi Serigne Saliou Serigne Béthio sa sang Serigne Sall moo gën a sang ku mu mën a doon Serigne Saliou way ki la jiital seex bi digal ñu topp la ba mu ne ci nu defoo waxu loola ni yaay kanu doyloo ku la xool ci tasad waree mu ci yow xam ni yaay kañu doonu seet cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay kaka yelloo cër ba taalibe moomul mbokk du doom ndeke yaay ki ko yelloo kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono kani yaay man may yow Cheikh bi wane na li nga doono kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono kani yaay man may yow Cheikh bi wane na li nga doono kani yaay man may yow Cheikh Béthio wane na li nga doono bàkk naa la ndee ay daan gaañi daal doo seen maro bàkk naa la ndee ay daan gaañi daal doo seen maro Cheikh bu maam Bambi Caam Serigne Saliou yola waayo ku la bëgg a xam na la laaj Serigne Saliou mi nga doono ku la bëgg a xam na la laaj Serigne Saliou mi nga doono ku du rabbana xamula Serigne Saliou rek a la xam li ma def ci yow ku dul yàlla yow Cheikh la nit dul xam ak ki jara xamu jara waayoo kii ku ko xam noo koy nono Cheikh Béthio ku lew toog moom Serigne Saliou lay bare Serigne Saliou digal cuub ñu ne nangu nan li nga doon Serigne Mountakha la jiital Serigne Cheikh Saliou leeral Serigne Mountakha la jiital Serigne Cheikh Saliou leeral ñun de day nga nu doyloo saf nga noo neex nga nu Serigne Sall am nga noo ñun de yow la ñu jiital mat nga ko bu ñu yaam sañ nga ko lii coow lii di rii yow lu nga yaam kàddu gee kii cant yaa ko jagoo ànd ak cantaa yi la ngoo jëf lu muy rëy bu nu yaram kay dimbali nu yaam ndigal jëf lee lu muy rëy bu nu yaram kay dimbali ñu yaam ndigal lee jëf lu muy rëy bu nu yaram kay dimbali nu yaam ndigal jëf lee lu muy rëy bu nu yaram kay dimbali ñu yaam ndigal lee dab mbégam rek ngërëm du doy fekk ndigal li yaa ngay jooro daf mbégam rek ngërëm du doy fekk ndigal yaa ngay jooro dab mbégam rek ngërëm du doy fekk ndigal li yaa ngay jooro sëñ Mountakha fal na la Serigne Cheikh dolli la kenn mënu la te nga dem cuun yaa jëfe ndigal bés ba mu wootee nga dem booba nga am lee nga am yaay nga ko yóbbulu sa way joor wa yaa jëfee ndigal boole gi sax yàgg na ca na bu laak booba la ni de doom xel ndimbal la yaa jëfe ndigal sang ñi la toppay ñi raw ku fi bëgg a dem faw nga ñëw yoon wi de yoonu ndigal la yaa jëfee ndigal Cheikh Béthio sax xalifa bi bu ko digaloon seex mu jëf Seex Sidi Muxtaar dëggal ma yaa jëfe ndigal kii nangu woon jël te xam nga joxu ko ko ngir jëfe ndigal moo nangu la xalifa Bamba moo jëfee ndigal Serigne see yàgg fi yàgg ñu jox say ndigal Daaru Salaam ak yu xel ko yaa jëfe ndigal Serigne see yàgg fi yàgg ñu jox say ndigal Daaru Salaam ak yu xel ko yaa jëfe ndigal yi ma way waaw macha allah ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Niang moom itamit tabarkalla nee na lu muy def daf koo mën moom Mouhamed Niang bëgg ko lool tamit Serigne Saliou Mbacké daal di dee si xol bi ba tax na ñu koy dàkkantalee Mouhamed Niang bu Serigne Saliou maa ngi koy ziar bu baax a baax moom sama xarit bi sama soppe bi ki nga xamante ne maa moom ay xarit lañ da ko wax dëgg yàlla Mouhamed dama koo sonal nag chaque instant sama téléphone karkat di dul jeex topp naa ko depuis boobu ba léegi mais bii moom dama koy forcer weñ loxo bi incha allahu rabbi bu neexee yàlla un jour dinaa leen tegal Mouhamed Niang fii sama biir plateau ñu daal di koy waxtaane ak képp koo xamante ne nee naa artiste bu leen neex rek di leen ma koy wax comme ça ñu daal di def le tour rek ba mu daal di ñëw fii nee naa leen instant bii nii ñi doon oote avant may tàmbali keroog bi ma génnee
am na ñu bëri nee nañ ma boobu ba léegi ñu ngi woote mais mënuñoo jàll Aïcha kër yi tàmbali na waaw kër yi tàmbali na kër yi tàmbali partage yi na bëri partagé leen ko kër yi di ñëw di tàmbali nee naa la incha allahu rabbi tant que maa ngi gis lii rek Facebook bi aussi dama siy dugg daal di teral ñi nga xamante ne ñoom tam ñoo si nekk di def seen i commentaire teral ñi nga xamante ne ñoom ñooy bind seen i commentaire aussi kër yi bu gënee bëri rek ngeen di gën a partagé rek affaire day daal di gën a baax ay ci damay daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waayam Assane nee naa yow loo defal gën loo deful yow dangaa baax riche gën maa wax lii Assane damaa kontaan loolu wax dëgg yàlla ndax nit ki amul lu mu am macha allah ngay daal di yëkki say teraanga di ma ko jox ne ma dama bëgg teg ko sa table di la jàppale ngay bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay suivre ak ñi lay bégee macha allah ba tax na moom itamit aw ma fayam ndax daf may bégee ma di ko bégee aw ma fayam dama koy jaajëfal bu baax a baax moom Assane Fall borom Global Textile nekk fële sa marché fan sax parcelle dama tàmm ay marché HLM marché Zeng dama koo tàmm Assane Fall mu ngi fële parcelle unité 12 macha allah moom itam yor fa yu baax bëtu gi saawaan na baawaan na fu nekk am na Global Textile fépp foo dégg Global Textile rek xamal ne Assane Fall moom mooy borom ndax moom mooy borom yu baax si réew mi nee naa moom lu mu deful la gën lu mu def wax dëgg yàlla macha allah mu daal di yëkk ay terangam ne ma woote na fi en direct nag yéen a ko déggandoo yéen ñëpp ne ma carrément fii ba màggal di ñëw te duñ ko arrêté màggal dañuy continuer daal di gàmmu fii ba boobu rek incha allah damay daal di teralaati ay tissu laay maye mën naa la may jasneer mën naa la may brodé mën naa la may brocart pourquoi pas mën naa la may loo bëgg si tissu rek dama koy maye stock baa ngi fii bëri ba dee mais xam nga tam doo teg yëpp nii kon maye bi day xaw a doy waar en tout cas yor naa fi ay kii ay yendukaay man lii yendukaay laa ko teg tonto Azo tonto Azo maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah di ko ziyaar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom dama doon pare si Assane Fall dugg si moom Assane Fall daal lii la fi jot a def joxe na fi ay tissu macha allah mu ngi noonu nee naa képp ay yendukaay la képp koo xamante ne bëgg nga si rek ñu daal di la koy jox rek nga daal di bàyyi ba 5 heures maa bi rek ñëw ko lu baax daal di koy sol jaagari rek foofa daal di wàcce ayca ma daal di ziyaar tonton Azo Faye bu baax a baax moom tam mu ngi ba marché Wakaam nee naa moom du sonn du taay wax dëgg yàlla ay conseil am si man alalam si man léppam si man dama koy ziyaar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gën ko may gudd fan gu ànd ak wér yàlla gën ko wéral gën ko may gudd fan ndax moom dundam am na njariñ moom lu mu dund doyul moom tonton Azo di ko jaajëfal bu baax a baax si li nga xamante ne aussi moom la may jàppalee di ko wax aussi waa marché Wakaam ndax ku mu xam rek nee la demal si diw nee ko man maa la yebal nee ko nangam te ku ma wax rek da nga koy daal di def loolu cër boobu yàlla moo ko cëralee foofu sa marché ba tax na ku mu wax dara la lay exécuté tonton Azo bu ne la allo nangam rek exécuté ngay def mu ngi noonu moom fay biram waagaan dugg waagaan xadis waagaan noonu la ay ko tonton Azo maa ngi lay ziyaar bu baax a baax di la gas sa wàcc waay di la ñaanal yàlla gën a yokk liggéey bi yàlla gën a barkeel gën a yaatal place yi ba ñëpp képp koo xamante ne bëgg nga dem tonton Azo Faye rek daal di si xaj ndax moom gars yi dañ koy xëccoo man si ñi koy xëccoo na si laa bokk wax dëgg yàlla ndax ku baax moom ku baax rek la ñuy xëccoo ku baax rek la nit ñi di xëccoo di daw di dem dañ koy ñaanal bu baax a baax moom dundam am na njariñ lool numéro téléphone baa ngoog seen bas écran 78 la 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek participer nga daal di duggee si numéro boobu parce que nee nañu dañuy woote ba sonn mais duñu jot xaw ma ne sama téléphone lan moo si am man loolu xaw na ma jaaxal keroog ñu ma réclamé dafa bëri ku ma dagee nga ne ma woote naa ba bëgg dee te dugguma te damaa bëgg régie ngeen xoolaatul sama téléphone boobu baax a baax ndax teraanga yi fi nekk il faut ma joxe ko te bon yi nga xamante ne tonton Azo moo ko fi joxe tamit mu ngi fi ba léegi muy bon bi nga xamante ne mooy ujaaj yi ñi nga xamante dañoo dem màkk war fa jóge incha allah nee naa tonton Azo Faye amel na leen ku si nekk ñaari ñaw dangay woote fi nga xamante ne moom mooy si Mayna Show rek incha allah ñu daal di lay jox sa teranga yi nga xamante ne tonton Azo Faye moo leen ko teralee si mu nekk participation si ujaaj yi képp koo xamante ne allaaji nga mbaa ngay ajaa nga dem màkk war a ñëw am fi ay tissu yoo war a ñëw may naa la ñaari bon dangay daal di woote rek ñu daal di koy jox ñu daal di la koy jox incha allah ñu daal di la koy ñëwal ba mu baax doo fay doo jënd dara danga koy jox rek noonu rek ñu defal la ko ba mu rafet daal di la koy jox xam nga loolu neex na ba pare tissu yi ma fi jor nii sax man ku ma jox tissu dama lay jox nga dem ñawi ji xanaa du maaman te des da yeneen paril yaa ngi fi nee naa leen am na fi benn paril en or la or du ay foo de te or du ay foo man du ma jël or di ko mayee noonu du ay foo or mën naa toog ba 1 mois weer bi yëpp ñi ki fi ëpp lu mu woote moom laa ko nar a jox te
te ni ma ko waxee woon bii passé noonu laa ko defee te noonu laa koy defee waat ñi nga xamante ne ñooy woote rek nee naa képp koo xamante ne ëppale nga si appel rek incha allah maa lay yóbbu ba boutique ba nga toog ñu jël sa ma ñëw ànd ak sama caméraman mu jël la nga takk sa or takk say jaaro nga doxaat ndànk ñëw ñu daal di toog fii ndeg ma daal di la fay indi nag ñu gis li nga xamante ne moom lañ la teralee xanaa loolu neex na ay ca mu ngi noonu li nga xamante ne aussi moom mooy plaqué en ñu daal di waxtaan ndax yow moom sa dugg am na njariñ ndax say conseil rek daf ma neex DG bu dee yaa ngi may dégg rek nga daal di ma doxantul ndànk rek xoolal ma téléphone bi lan moo ci nekk waa Facebook bi ñu ngi réagir Ibrahima Bari maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la wax ne la yow moom déjà am nga ba pare mais partagé rek nga daal di gën a yokk li nga xamante ne moom mooy kër yi ndax def see am solo képp kuy seetaan suñu mbokki internet yi boo duggee rek may ma ay kër d'abord daal di partagé booy génn sax nga génn mais boo duggee rek partage joxe ay kër foofa daal di toj Aïcha mu ngi noonu nee naa lu kër yi gën a bari rek mu daal di gën a neex ngeen di daal di ko def di daal di aussi partager ndax partage bi tam am na si solo fi ngeen bëgg seen émission daal di fa egg rek dafay daal di yegg macha allah maa ngi nuyu waa Géejawaay waa Pikine waa Colobane Colobane moom dama fay des ndax dañ fa am ay soppe ma ziyaale bu baax a baax damay yëg seen i yóbbante maa leen di ziyaar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ne maa leen gën a bëgg fuuf yàlla xam na ko nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee may naa te gisagoo ko man damaa am jot antal naa xëy jël sama ay waa bu ma yàlla mayoon rek oto nii seet damay xëy yéeg si oto bi dem seeti gi ñëpp xanaa loolu neex na looloo dàq sax li ngeen di seetaan di ay ca mi ngi noonu numéro téléphone baa nga 78 la 116 82 38 78 116 82 38 képp koo xamante ne dugg nga rek incha allah ay ñi may joxee ngi nii bari fi ba bëgg dee ay ca mi ngi noonu teraanga yaa ngi teraanga àdduna bët voilà bët teraanga àdduna bët teraanga dañ koy wane Assane Fall pareegul ak yéen ndax boode yaa ngi fi jasneer yaa ngi fi mais yooyu bu ñu koy maye moom ku ëppale lu mu woote rek man duma ko pasaree noonu waaw parce que mètre 13000 moom dafa cher nga war a jël ñeenti ñaata 10 20 30 40 41 42 43 50000 déjà benn tissu 4 mètres rek 50000 la mën na ko jël noonu ku ne allo rek ma daal di la koy kii non man duma ko defee noonu bi yoon da ngay woote ma xool ba xam sama liste semaine bii ñaata yoon nga woote boo si ëppalee rek jàppal ne yow solu nga mbaa boo si ëppalee jàppal ne nga takk nga or bi bu yàgg maa wax lii man ragaluma lool ay ca comme te daa nga àdduna bët moom il faut ñuy def nii ma tegee ko nii sama wet yoon su ma ko yëkkatee xam naa ne il faut ma def ko nii ma ngoog tissu yi bii li laa fi yor di ko maye sa jëlal lii Aminta madame nan sax madame ay waay jëlal lii Aminta yow moom tansalimee nga laa lay kalaameel yow duma la bàyyi noonu il faut ma kalaameel la ñëpp di ko dégg parce que tamit di tudde madame Samb rek madame Samb di ko tudde rek boobu ba léegi Ameth Dramé maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah nee na mi ngi béggee nee na sa zone baax na merci beaucoup yow rek maa war a solal yow kenn du la solal yow yaa may solal waaw kay mi ngi noonu maa ngi lay ziar bu baax a baax Ameth di nuyu famille bi yëpp macha allah nuyu aussi waaye jëlal nuyu naa Assam kii Diaw borom HLM Diaw Fara tiktoker la bu mag fii si réew mi maa ngi koy nuyu baax a baax moom itam day daal di béggee sama émission di ko seetaan fexe rek ba daal di lijjanti li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone bi rek ba ñu daal di déggante maa ngi ko ziar bu baax a baax moom tamit Diaw maa ngi wax Aminta. waaw kay noonu maa ngi ziar baax a baax am na moom tamit allo madame Samba Ndiogu daal il faut que moom tamit muy daal di dugg madame Samba Ndiogu maa ngi ziar bu baax a baax yow daal damaa bëgg nga dugg allo Diaw Fara tiktoker la bu mag allo oui salaamaaleykum baax bu ñu tam day daal di dégg sama émission
boo mënee wàññi télé bi boo leen di woote boo leen mënee wàññi télé bi dina si baax trop ndax déggante bi gën a mën a neex mi ngi noonu nee naa leen boo leen ootee rek wàññi leen télé bi sinon déggante bi du neex ay ca 78 la 116 82 38 rek ngeen daal di dugg jàkkaarloog Mayna Show borom teraanga yi noonu rek lay daal di demee nee naa la incha allah rabbi képp ku woote su ma paree nii rek xool ne sa appel moo si ëpp rek damay daal di yëkkati lii rek daal di la koy jox nga daal di koy taajee borode yaa ngi fi brocart yaa ngi fi jasneer yaa ngi fi du ay naxte du ay foo man lu ma leen mas a wax def naa ko Ibrahima Bari Aïcha na gën a bëri na gën a bëri partage yi gën a baax su ma mënee am ay jaune que jaune sax baax na tey jaune laa maye def giri si diggante bi waaw kay li mu Harry Potter moo ko ñëwoon maa ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla nee naa leen képp koo xamante ne rek woote nga rek nga daal di wàññi sa télévision comme ça déggante bi mën a neex 78 la 116 82 38 allo. allo Aïcha mu ngi noonu kooku dem na Aïcha da ngeen defante ndànk rek te daal di dugg te xam ne incha allahu rabbi lépp day daal di neex nee naa leen fii ba gàmmu gi di ñëw képp ku fi woote rek incha allah saa bu ñu paree émission dañuy daal di saytu li nga xamante ne moom nga woote waaw émission bi mi ngi neex waaw mi ngi neex mais il faut ngeen di partager di ma may ay cœur daf may gën a yokk doole di ma gën a yokk jom ndaxte tey jaune bi ma laal il faut que may am ay cœur jaune yu bëri konte maa ngi la ziar baax a baax ziar sama xarit yu bees yooyu konte ak Baye Serigne Gaydel Lo maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waam Gaydel mu ngi fële société avion nee na ku nekk xam ne ne keroog taw bi nu mu def foofu moom macha allah mais ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye maire bu baax bi ki nga xamante ne moom si yëfu yi ñi jaaxle rek lay wëri ji macha allah ndax keroog dugg na fa def fa lu am solo ba dañoo xëy ndox bi yëpp daal di dem photo yi gars yi ngi koy partagé def naa yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo nekk ñu di wax loo xamante ne nii amul mu Aziz Gueye dem na fa jour taw bi gis nga ndox mi ni mu meloon sa ëllëg sa rek ndox mi daal dina kii ndax yóbbu na leen fa loo xamante ne ni da leen koy pompel ba mu daal di jeex defe naa ñoom Baye Serigne léegi duñ féyeeti buñ bëggee féye dañuy daal di dem géeju Wakaam Aïcha mi ngi noonu nee naa nuyu naa Baye Serigne bu baax a baax nuyu aussi Konté ñoom samay xarit lañ macha allah ñu nekk ñu ma jox bopp torop nag ñoo xamante ne dañ may déglu di ma jàppale di ma conseiller ñoom itam macha allah ndax ñoom ku nekk xam ne li ñu doon si dëkk bi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay 88 la waaw soo 88 kañ lay ñëw dama kaa tàmm 88 Aïcha mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ma daal di ziar ñi nga xamante ne moom mooy les Amazones de Pape Diop moom maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñoom Fama ñoom Kiné Gueye Khady Sarr Chéri Chimère sama yaay yooyu nga xamante ne ñooy jarbaat si président Pape Diop ma nuyu leen baax a baax nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Leena nuyu ñoom Sukay ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ñoom Fari Marie Gueye ñoom ñëpp ñoom samay xarit lañ wax dëgg yàlla ñoom Dada bàyyi ma kenn nee naa ko lim rek da ngay juum nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi si Amazone Pape Diop rek nuyu nañ la bu baax a baax jolo sa wàcci waaye bu baax di leen ñaanal jàmm nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara Kébé mu baax mi suñu honorable député boobu ñu ngi koy ziar moom te mu baax a baax ñëpp dañ koo nuyu daal di ko teg sama loxo rek ne ma naa leen ko jàllaleel maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcci waayam ne di ko ñaanal yàlla lépp li nga xamante ne sumb nañ ko rek yàlla nañ ko eggalee si nañ si dugg si bismillahi rahmaani rahim eggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin ndaxte moom tamit jeune la mu nekk jeune boo xamante ne bu bëgg lu muy def la macha allah bu dynamique ndax nee naa Alioune Badara Kébé ku ko xamul dégg nga ko ndax baax yu muy def si réew mi kooku la ki nga xamante ne moom mooy président Pape Diop daal di jiital teg ko fii si Ndakaaru Njaay mu daal di jiital li nga xamante ne moom mooy liste bokk gis-gis fii si Dakar moom mu nekk jeune bu dynamique wax dëgg yàlla ku baax koo xamante ne foo taxaw ne Alioune Badara Kébé rek ñu ne moo fi def lii ki nga xamante ne armée lu Yoff yëpp moom moo koy defar ba mu baax macha allah moo koy dem di ko bale ji lépp moo koy programme dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na ko yaa def député li mu bëgg a nekk yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Mouhamed ndax yàlla yu mu yor daf koy daal di joxe ay ka Saara Ba léegi ma la fenn il faut nga daal di dugg yow tamit si sama commentaire yi Saara duggal rek ñu daal di waxtaan Aïcha mu ngi noonu ma nuyu waa France yëpp ki ne
maa ngi lay ziar bu baax a baax madame Diagne maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay nuyu tata Ndeye Rama moom nekk ba Nice maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam ziar famille bi yëpp madame Samb ziar naa la ziar ñoom tata Ngone ñoom ñu ngi ba Mauritanie ma ziar leen bu baax a baax tata Khady Diop moom mi ngi ba Gambie ma ziar ko bu baax a baax dugg Bourga ziar tata Khady Mbodj bu baax a baax ak tonton Seydina di jaale aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa Bourga yëpp ki nga xamante ne moom moo fi génn muy Tama Oumy mu génn àdduna moom tam ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla na suuf woyof si kawam yàlla yërëm ko te xare ko àjjana si barki Seydina Muhammad maa ngi koy jaay nag képp koo xamante ne rek xam nga ko képp koo xamante ne yaa ngi si famille bi rek jaay naa ko bu baax a baax di ñaan yàlla aussi buñ fàtte mu ko ñi jiitu si ay ñaan ndax ñoom loo leen ñaane rek suñu borom day leen daal di delloo ñaane kon nag bu ñu leen fàtte benn yoon ayca régie bu baaxee damay daal di jëlaat sama deuxième clip muy Mame Mbaye Laye ma daal di ko bégalee Tata Salimenga maa ngi wax sànq ba tey Tata Salimenga oo naa la maa ngi lay bégalee Mame Mbaye Laye may naa ko teg ko sa loxo nga daal di partagé man madame Samba Ndiogu xaw ma fu mu ne wala Samba Ndiogu bi da koo saful boo lii daal xaw ma lan la ay ki dem jëli ji ak kii bi Mame Mbaye Laye bi léegi ma jox ko waa Yoff waa Ngor ñoom ñëpp may ko Tata Louise moom tam may ko bu baax a baax may ko sama yaay Diop Gana Tabara may ko ñoom Dramé Kangi Socé depuis cité El Hadji Malick daal di doxantu ba fi nga xamante ne moom mooy xaar yàlla may ko ñoom Tata Oulay ñoom Ta Daba tonton Ibou Ibrahima ñoom ñëpp fàttewuma kenn tonton Vieux ñoom ñëpp bégalee naa leen ko bu baax a baax fàttewuma kenn Tata Michel Fall maa ngi koy ziar baax a baax madame Ndoye maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di ziar bébé Mouhamed bu baax a baax ayca bu daal di baaxee rek ñu daal di dem jëli li nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Laye bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi ayca allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Mustafa ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Rasulullah ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Rasulullah ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Mustafa ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Mustafa ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam فصلوا على خير الأنام محمد لتعزوا بغفران بفضل محمد وتعطون جنة بجاه محمد على محمد سيد قفوا تخولين اللهم صل واسمعوا نطقي بمدح محمد كوكوي موي محمدو على محمد سيد يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل مصطفى على محمد سيد الأرادي والأجاب اللهم صل خلق لا على محمد
سيد الأراب والعجاب سيدنا محمد سيد الأراب فلا طيب إلا وهو طيب محمد وجاء محمد سيد يا نبي ولا يترى إلا وهو عطر محمد وجاء تطيبت الورى سيد الأراب بطيب محمد وجاء محمد سيد قرى طيبة طابت بطيب محمد كوكو محمد سيدنا يا رسول الله مصطفى على محمد سيد الأراب وكم سيد الأراب إنياتا اللهم صل على محمد ñaata lanu jéggal gi Rasulullah wax ma ñaata ñaata ya Rasulullah wa kam min zunubin bimtidaahi tughfaru bëgg naa la man sopp naa la gaa yi naw naa yaa Rasulullah Mustafa على محمد سيد الأراب yàlla tawal te nga julli musalal te nga yokkate dolli sunu soppi bi gën sunu ndawle yaa Rasulallah ay yàlla lu toll ni sa xam-xam ay yàlla lu toll ni sa man-man julli ci mbindeef mi la gën a xam yaa Rasulallah Sayyiduna Muhammad sayyidul kawnayni wa saqalayni al-wariqayni min qurbin wa min najamin macha allah li nga xamante ne moom mooy soppe ñu ngi koy ziar bu baax waaw kay Mame Mbaye laay sama xel dafa dem si soppe ndax damay seetaan lii sama xel dem si soppe ki nga xamante ne moom mooy sama xel dem si Mouhamed Seyni Gueye xalifatullah fil ardi ma ziyaar ki nga xamante ne aussi moom mooy Mouhamed Nabi ibnu Mouhamed Seyni Gueye ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcci waayam si àjjuma ji di ko ñaanal yàlla moom tam yàlla gën a woyofal cër yi bu baax a baax daal yàlla dëggal ko bu baax a baax may ko gudd fan gu ànd ak wér saa bu may déglu ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye laay rek sama xel day dem si moom dem si ki nga xamante ne moom mooy soppe mu woy moom tamit sanga bi woy bu doy waar macha allah dañ leen di ziyaar ñoom ñëpp wàcc ba géej fekk fa ñoom Lamine ñoom Mouhamed ñoom ñëpp ziyaar leen bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor li nga xamante ne moom mooy géej jumaa ji di ko def entretien bu doy waar ñu leen ziyaar ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn Mouhamed Nabi tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax nuyu Nabi laa yëpp képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo Wakaam rek sopp ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Seyni Gueye ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay di leen ñaanal jàmm nuyu tamit Adja Ndiémé Gueye ki nga xamante ne moom mooy présidente Nabi Allah ñi nga xamante ne moom mooy présidente jigéen ñu Nabila yi mooy Adja Ndiémé moom tam maa ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam ni ziyaar ñoom tante Maymuna ñoom ñëpp bàyyi ma kenn madame Ndione tam ziyaar naa ko bu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom itam ziyaar nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Seyni Gueye dem ba njaañeen ziyaar fa suñu yaay Adja Nogay Diop bu baax a baax ndax moom itam daf see tax rip wax dëgg yàlla ziyaar ko bu baax dem ba fi nga xamante ne moom
moom mooy Ndiayeen ziar fa ñoom tanta Ndodja ñoom ñëpp nee naa ñoom ñëpp dañ koy daal di seen loxo rek ñu daal di koy wasaare rek ñëpp daal di si jot seen wàll ma ziyaara rek nga xamante ne moom mooy Ajaaro Xëye Gay Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit di ko jox wàcci waayam Gay Njoora nee naa la moom tamit mooy présidente daayira Guy Soor bu jigéen ñi moom Ajaaro Xëye Gay Malick maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcci waayam di ko ñaanal yàlla moom tamit yàlla gën ko may wér yàlla guddal fanam ziar chef de quartier yi ñoom ñëpp bàyyi ma kenn chef de quartier yi jaraaf yi saltige yi nee naa ñoom ñëpp chef de quartier bu nga xamante ne rek ak foo mënti yeewoo si àddina rek maa ngi la ziar bu baax a baax di la jox sa wàcci waay notable yeeg ndey ji réew yeeg ñëpp man ñoom ñëpp samay xarit léegi macha allah ziar naa leen bu baax a baax te ndo Azor maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam ndax nee naa yow moom lu may yokku rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal yow itam ndax sa dund am na njariñ macha allah ndax yow boo nekk woon suñu ginnaaw sax kon du baax dañuy ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla mottali yéen yëpp comme ni leen ko waxee woon rek nee naa la ASC Guy Soor dafay préparer li nga xamante ne moom mooy 48 heures am incha allah fële le 23 lay nekk fële sa Ndar ñu daal di ànd ak ESO bi nga xamante ne moom mooy yor nekk si dëkk bi ñu ànd ak ñoom dem fële fi nga xamante ne moom mooy Ndar dem daal di fa def si ndawante gaal ñu ñaan leen bu baax a baax bu ñu demee yal nañu gàddu ndam li lépp lu fay ndam rek yal nañ ko gàddu si jàmm ñëwaat si jàmm si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi wàcc yoonu Ndar rek ñaan yaa teg leen si yoonu jàmm ñu dem si jàmm daal di jël ndam li ñëwaat si jàmm ak salaam yàlla mën na ko yàlla na ko def mais 48 heures bi incha allah li nga xamante ne moom mooy le 24 fii la si géeju Wakaam tefes bi ñu ngi oo ñëpp képp koo xamante ne dégg nga woote bi rek jàppane mooy sa invitation te daal di nañ la woo rek nga daal di ñëw fekkee li nga xamante ne moom mooy 48 heures ASC Guy Soor fii la si plage bi am na ndaw rabben am na tànn beer si guddi gi xale jigéen nañ fa def tànn beer bu am solo am na aussi li nga xamante ne moom mooy culture boo gis dina fa ñëw incha allah culture yëpp nee nañ culture yëpp muy tukulóor di soose di séeréer loo mënti doon rek bàyyi ñu benn culture képp koo xamante ne rek loolu lépp loo xamante ne culture la rek dina am incha allah fële sa tefesu géeju Wakaam incha allah woon nañ si ñëpp nag na ñëpp daal di ñëw rek ñu daal di toogandoo daal di consandoo li nga xamante ne moom mooy dafay am di mbégte kese di woo tamit parrains yi ak marraines yi ki nga xamante ne moom mooy Jaraaf Al moom tam si la bokk ak ki nga xamante ne moom mooy suñu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye moom itam si la bokk dañ koy ziar bu baax a baax moom tamit moom lañ ko patronné di wax aussi marraine yi li umpaañ Lissa Diouf mu ngi si macha allah Lissa Diouf mu baax mi nee naa moom lu mu def a gën lu mu deful moom itam macha allah ndax ba ma tàmbalee ba léegi léppam si man man nee naa dama nekk doomu dëkk bi waa dëkk bi bëggal ma seen bopp wax dëgg yàlla macha allah lu ma ne lu nekk rek ñu ngi si ma di leen ñaanal bu baax a baax di leen ziar moom mi nga xamante ne moom mooy umpaañ Lissa mu ngi si yaa ayta sama ndey dikke bi tam mi ngi si si marraine yi ami yaa aussi mu ngi si marraine yi ak ñeneen macha allah dañuy woo ñëpp rek ñu daal di koy waajtaay gu rëy ndax li nga xamante ne ASC Guy Soor woote na ko du lu ndaw ba tax na demoon naa jëli ji li nga xamante ne moom mooy avant première fête bi avant première maa demoon xam nga fan yëpp yéen a ngi dégg ma naa leen dem naa géej dama demoon géej dugg si gaal bi ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Mara sama caméraman moom tiitoon na mais bëggu woon ma xam ne dafa tiit mais man tam dama tiit ba mënu ma woon wax ñu daal di may dugal si li nga xamante ne moom mooy si gaal bi ma ànd ak ñoom dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy avant première xam naa damay jàll régie rek bu baaxee mu daal di ma may li nga xamante ne moom mooy avant première suñu 48 heures bi nga xamante ne moo nar a am Guy Soor ñu daal di koy jël léegi rek te ñëwaat si plateau bu dee baax na jëlee ma loolu Mara man doonu booy ba xamante ne dama yéeg damay wàcc man dama bëgg bu ma demee ba àgga taxaw man dama doon jiital gaal yi rek mais gaal yi ñoom ñooy daw di fekkante suuf voilà dama toog yoon rek jàppale na dañuy entraîné rek waaw non ñi pare nañ kay dañuy xool waaw gaal yi Wakaam la man mi sax bokk naa si ancien joowkat yi parce que booy di joow fii nii yëpp man maa leen njëkk a joow man bokk naa ñi njëkk a joow si gaal ronte Wakaam mais problème mbagg laa am moo tax joowu ma nii sax mais gëm naa ne daal suñu entraînement yi jël am nañ si yaakaar naa la incha allah ndam li moom dinañ ko jël incha allah rabbi waaw jërëjëf waay. bu ñu oññeekoo le 24 ñun ñëpp ñu daje géeju Wakaam feete ndam li ñun loolu la ñuy ñaan yàlla ñu ngi siy oo Wakaam gépp képp kuy waa Wakaam ñu ngi lay oo si bés bi képp kuy waa Wakaam aussi ñu ngi lay oo pour nga soutenir ñu
si suñu yoonu Ndar wi ñu war dem pour organiser régate yaa fa war a xew pour participer si régate yaa fa war a xew le 24 nag moom la ASC Guy Sor oote tamit su Wakaam ñu ñaan yàlla bu ñu jëlee ndam li Ndar bu ñëwee Wakaam le 24 ñu feete ko wasalaamualeykum ñu ngi si oo Wakaam gépp. waaw mbokki Wakaam ñu ngi leen di nuyu di leen fàttali bis bi nga xamante ne nii moom lañ fiy def à chaque année fii si baie de Wakaam bis bi nag comme ni ko Ndoye waxee rek noonu la demee date bi ren le 23 24 la waaw événement bi ren bis bi ñu ngi ko tuddee maire Wakaam Abdou Aziz pare nekk monsieur El Hadj Ibrahima Sow PDG Yanjira parrain d'honneur Jaraaf Aline Djibril Gueye ñooñu ñoo xamante ne tey ñoo bokk bis bi nga xam ne moom la ñuy def le 24 juillet 2022 fii si baie bi bis bu màgg la Doudou Ndiaye Indien ñu bokk na si parrain yi Mamadou Diagne akees bi bokk na si marraine yi Amina Diagne bokk na si madame le maire Binta Gueye bokk na si ministre Anta Sarr Dieko bokk na si Lisa Diouf bokk na si marraine yi ak suñu xarit yaa Ayta Ngom bis boobu nag ñëw na ba pare ñoo ngi ko daan feete fii si tefesu Wakaam waa Guy Sor si bépp doomu Wakaam bu ñu daan jàppale si bis bi ñëw jàppale ñu incha allah comme ni ko Ndoye waxee rek dem Ndar yàlla may ñu ndam ñu ñëw incha allah le 24 feetu fii si tefes bi waaw invité nañ nag Ngor Wakaam Yoff Soumbédioune ñun ñi nga xam ne ñoo war a daje fële parce que jàmm rek moo ñu tax a jóg ñoo war a rawantee Ndar ñoom invité nañ leen si bis bi pour xam ne rek dëkk bi jàmm rek moo fi xaj leneen xaju fii waaw invitation yi ngay gis ni noonu la tëddee ñi ñu war a rawantee Ndar ñoom invité nañ leen waa suñu bis pour xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk di ñaan yàlla ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim génn si alhamdulilah. Aïcha ñoo ko déggandoo comme ni nga ko waxee ñoom ñëpp rek noonu la demee dañuy daal di ñaan Wakaam gépp rek daal di ñëw teewe li nga xamante ne moom mooy bés bi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dégg ne leen incha allahu rabbi ñun ak yéen feeb bi dala du leen si rëcc bu soobee yàlla jërë ngeen jëf. Aïcha mu ngi noonu li nga xamante ne moom mooy 48 heures ASC Guy Sor ñoom itam ñu koy wàccaay gu rëy ba le 23 incha allah comme ni nga ko déggandoowee war nañ dem fële sa Ndar incha allah rabbi daal di 23 24 la le 23 incha allah dañuy daal di dem fële sa Ndar incha allah rabbi daal di dem def rawante gaal boobu moom si laa nekkoon léegi di leen wax ne ne bu ñu demee yàlla nañ am ndam li indi ko feete ko fii le 24 incha allah rabbi te comme ni nga ko déggandoowee rek invité nañ aussi waa Ndar ndax nee naa Sénégal ñëpp benn lañ rawatina ñi nga xamante ne moom mooy ñi di dem géej Lébu gi Ngor Wakaam Yoff Bargny Tëngéej fépp foo xamante ne Cap Vert daal nee naa ñëpp ay mbokk lañ ko foo boo jëlee géej bi dem géej ba Ngor ba fi nga ne xamante ne moom mooy Ndar am na lu ñu bokk seen i maama bokk rek wala seen i baay bokk kon nag lépp sotti si la ak def si rek mais dañuy ñaan yàlla nag yàlla may ñu ndam ndax Wakaam lañ jógee daal di dem fële sa Ndar fekk ji leen jël ndam li ànd ak moom mu sedd guy ñu daal di ànd ak moom ñëw fii rek daal di àndandoowaat ak ñoom def li nga xamante ne moom mooy feet bi incha allah woo nañ si ñëpp nag bu ko kenn raté Ndeye Sène maa ngi koy gis moom tam macha allah mi ngi daal di def ay këram nday kër yi dafa ndaw damaa bëgg kër yi gën a bëri partage yi gën a bëri Aïcha mi ngi noonu dañuy ziaraale ñoom Babou Diagne ñoom Djibril Sarr xale góor yi nee naa ñoom ñëpp kenn bàyyiwul waa lël bi ñoom dèjà su ma xoolee ba xool ñoom laa ëpp li may gis sax ñu nekk si organisation bi ñoom ñëpp nag waa lël bi ku ci lim rek da ngay daal di juum waa lël bi yëpp ñu ngi si biir ndax nee naa dañuy daw di jëli ay ndox fii di indi ndax keroog sama bët moo ma ko may dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom lu jëm si Guy Sor rek seen yëf la ndax dañ koy jëlee dënn lépp loo xamante ne rek war na si bés bi rek dinañ ko def di ziaraale aussi waa Njaayeen ñoom ñëpp waa Touba Wakaam ñoom ñëpp nee naa mooli Wakaam yëpp ñu ngi si gaar gi ba tax na ñëpp la ñuy daal di béggee di leen ziar bu baax a baax di leen wax ne ñun jàmm kese moo ñu war a tënk jàmm rek la ñu war a lal te jàmm rek moo fi gën te xam naa ne ñun ñëpp ñoo bokk te wenn say lañu duñu benn bant fii benn bant fële déedéet benn say lañu te dañuy xàcceendoo di dóorandoo rek foofu neex Aïcha mu ngi noonu damay daal di jàllaat si li nga xamante Aïcha Ibrahima maa ngi gis de kër yi bari na de
ayca Ibrahima mu ngi envoyé ay kër de waaw Ibrahima bu gënee bëri gën a baax yow nee naa la incha allah rabbi am nga fi benn tissu tissu bi incha allah dinaa jël cak-cak mu daal di la indil ba fa nga nekk est-ce que du ma oo nooree nii nooree nii maa ngi lay ziar baax a baax ak yàq waa kër Maam da baax yëpp service Maam da baax yëpp ndax ñoom defe naa ne ñoom ñoo cak-cak bi fii si Wakaam ñu leen di ziar ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn mais dinaa oo nooree nii incha allah daal di ko jox sa tissu mu ñëw ba fa nga nekk daal di la koy indil te xam naa ne boobaa noonu dafa bokk si sponsor yi nooree ni dafa bokk samay sponsor moom Samake dañ koy daal di jox képp ku gagné rek dañ koy daal di jox tissu bi mu daal di koy yóbbu fa nga xamante ne fa la nekk nee naa ñun foo mënti nekk rek bés boo fi gagné dara rek dañuy ñëw mu foofu jox la ko damay daal di dem jël ji bu dee baax na ma dem jël soppe li nga xamante ne way na ko ki nga xamante ne moom mooy Mouhamed Nabi Gueye nee naa Wakaam fii suñu borom daf ñoo beral loxo macha allah ndaxte ku ne xam na ne rek fépp foo nekk rek incha allah am na loo xamante ne rek suñu borom dafa ko fay def mais ñun dañoo fier daal di kontaan lool si li nga xamante ne moom mooy suñu sang Mouhamed Seyni Gueye bi nga xamante ne moom moo nekk fii di Wakaam moom li nga xamante ne moom mooy jumaa ja nekk sa tefesu géej ba ñu ngi koy ziar baax a baax moom tam di ñaan yàlla yokk leeram tàngi si ay barkeem si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ayca bu baaxee régi nga daal di ma jox soppe bi rek bu dee baax na ma daal di ko jëli ji may ko bépp nabila boo xamante ne yaa ngi fi rek ma daal di la koy jox ko aussi waa kër Mouhamed Seyni Gueye jox naa leen ko bu baax a baax nga xamante ne moom mooy maam Ibrahima moom sama waa classe la woon ñoo bokkandoo woon foofu di jàng fi nga xamante ne moom mooy franco arabe ma koy ziar baax a baax nee naa jël naa ko daal fépp foo xamante ne nabi lang fa rek teg naa ko sa loxo nga daal di koy tasaare ku si jotul rek naka moroom moom jottali ay ko ñu dem jël ko te ñëw soppe bu baaxee rek ñu jël ko léegi te ñëwaat Aïcha dañuy daal di dem jëli ci kon ki nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb le temps que ñu daal di dama jox ki nga xamante ne moom mooy soppe ma bëggalee ko maire yi nga xamante ne ñoo nekk Wakaam gi yëpp maire yi nekk Guédiawaye maire yi nekk Pikine fi nga xamante ne moom mooy Médina Fass Colobane maire yi nga xamante ne aussi ñoo ngi Benn Tali maire yi nga xamante ne ñoo ngi Sacré-Cœur nee naa waa Ndioufène Guy Soor Mbul Sinthia bàyyi ma kenn fépp foo xamante ne rek nit xam na ma fa rek fépp foo xamante ne télé bi dem na fa rek jox naa li nga xamante ne moom mooy Aboubacry Samb balaa ma may dem damay jël ki nekk si ligne bi ñëwaat si plateau bi allo oui allo sëñ bi ça va na xam yaa ngi jàmm ça va sant yàlla ma ci émission bi waaw yaa ngi si émission bi yaa ngi en direct may mun a waaw kooku du Kara waaw naka mu sant maa lay bëggee alhamdulilah yaa ngi jàmm mbaa yaa ngi si jàmm bu baax sant yàlla bu wér allo ma ne maa yaa ngi si jàmm bu baax sant bu wér maa ngi si jàmm bu baax sant naka taw bi mbaa sonalu leen foofu waaw gis nga de yàlla baax na naka mu nag Aïcha Kara dem na defe naa bu ma nee duggaat rek incha allah mu daal di duggaat ndax moom itamit soppe la di fans ndax moom yàgg nañoo topp macha allah moom fépp foo xamante ne doomu Wakaam mu ngi fa rek loxoom dina si daal di dugg dañ koy ziar baax a baax moom nekkoon léegi si Aboubacry Samb bu baaxee rek ñu daal di koy jël ji léegi may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko tante Yanda ya mu jox ko suñu maam jooju nga xamante ne mooy xaritu woon maam boobu nga xamante ne mu ngi mooy xaritu woon ñu nekkandoon fooy si Tiwaawan ma daal di koy jox rek mu daal di koy tasaare may ko képp koo xamante ne rek jege nañu ndey seen maa ngi gis kër yi de waaw na gën a bëri ngay partage rek foofa toj Aïcha ñu dem jëli Aboubacry Samb ñëwaat si plateau bi waaw macha allah kenn du Aboubacry Samb moom mi nga xamante ne li mu woy sëñ Babacar kenn du si doyal rawatina man mii toog macha allah di taalibe Serigne Babacar nag pire macha allah ma bëgg ko lool suñu biir xol defe naa ne sëñ Babacar du man kese maa ko bëgg ñi ko bëgg gi bëri nañu ñi ko gisul sax dañ koo bëgg loolu yàlla moo ko jagleel dañ ko koy ñaan dañuy ñaan bu baax a baax yàlla na yàlla yokk ay leeram tax ñu si ay barkeem si barki Seydina Mouhamed barki aussi Serigne Babacar si Malick mi nga xamante ne ñëpp koy béggee Aïcha Aminta jox naa la ko madame Samba Ndiogu Samba Ndiogu borom Joal ak lan ak Mbour yéena ko moom Aïcha kon jël leen kooku di madame Samba Ndiogu ñi nga xamante ne ñoom ñooy Samba Ndiogu ñoo moom Joal moom Mbour xanaa loolu neex na si diggante bi ñaari géej la ñu séq ko loolu dina doy waar ñu ngi koy ziar baax a baax ziar aussi monsieur Samba Ndiogu xaw ma fa mu nekk mais ziar naa ko bu baax a baax Aminta Aïcha madame Samba Ndiogu yaa ngook Aïcha defe naa ne Samba Ndiogu bi daal na borom Joal ak Mbour ñu ngi lay ziar di ziar ki nga xamante ne moom mooy monsieur Samba Ndiogu Aïcha ma jekki nekk si ligne bi allo
allo allo allo oui allo allo oui soxna si na nga def. allo Jama TV. waaw Jama TV la yaa ngi en direct. waaw dama bëggoon a jox ko. waaw mais yaa ngi en direct nii man la may naa émission bi ngay laaj rek yaa ngi si biir. man de maa ngi bëgg émission bi. macha allah kooku sama yaay Sali Menga la de su ma juumul. waaw moom la de man nag damaa bëggoon de saa waay nga may ma nag nga tegal ma nag sama Codou Thiaw laay la. Codou Thiaw pourtant teg naa fi léegi may naa la ko mu saf xanaa déggoo ko. man nga tegal ko Codou Thiaw laay. incha allah dinaa tegal Codou Thiaw bu neexee yàlla. kon kontaan nga émission bi rek sant yàlla. dina ma neex. waaw kon jeex na kon dina la neex kon ndax dinaa ko teg. waaw sa zone bi moom dana ma rey tey. waaw gis nga à la légère nii rek def yëfu kii rek yëfu à la légère rek xam nga man bëgguma dara ëpp na lépp légère rek man loolu laa bëgg. Aïcha mi maa ngi koy nuyu baax a baax defe naa teg bu ñu ma ko mënee télécharger rek ngeen daal di ma koy waccal foofu le temps que ma jógee fi rek daal di koy jox béygale ko bu baax a baax madame Samba Ndiogou ñi nga xamante ne ñoo moom Mbour moom Joal yéen nee naa Mbour ak Joal loolu fa joxewul rek kenn du ko joxe macha allah Samba Ndiogou yow yéen kenn du yéen yéen moom macha allah Aminta yaay Amina borom faatare nuyu naa la nuyu monsieur Samba Ndiogou bu baax a baax ndax Samba Ndiogou bi moom day ñurumi xool bi boo tuddee Samba Ndiogou day kontaan dañ koy gis ci kanam gi gis ko ci sourire bi macha allah borom sourire bu rafet bi yow nee naa la sànq laay na jëlee téléphone bi daal di geetarul te gisaguma ko tansali nga moom démb xaw ma barki démb damaa commencé rek mu commencé faatare tey gisaguma Samba Ndiogou tey waxuma kenn yow laay waxal tey danga gaaw léegi ndax bëgguma benn coow bëgguma kenn duñu àtte Codou Thiaw laay ngay daal di télécharger rek bàyyi ko foofu su ko defee rek bu si kanamee tuuti rek ma daal di koy tegal daal di koy bëgg bu baax a baax moom Codou Thiaw laay incha allah bu neexee yàlla di nga ko am fii suñu plateau dinañ toog def plateau maak moom incha allah rabbi seen biir émission Mayna Show nee naa la man lu leen di bëggal lekk si laay dox damay def samay clip sax ngeen daal di ñëw ëbbati ko ma daal di koy nangu ndax yéen laa fi nekkal yéen moom plateau bi dama leen fi toogal rek man damaa bëri wax xam nga kuy wax moom bañ dénk la wax moom xam naa ne kon wàcc nga mi ngi noonu nee naa la plateau bi émission bi yéen a moom dama leen fi toogal lekk di leen ko présenter mais ñun ñëpp mel ni ñu ngi si biir ñun ñëpp ñooy présenter ndoo ku xamante ne bëgg na lu mu bëgg rek daal di woote rek daal di koy wax incha allah dañ koy daal di def Aïcha mu ngi noonu man tam sama teraanga àdduna bët yi daa mel ne ñi bëgguñu ko man de loolu jaaxal na ma dañuy dugg si ligne bi di buuxante rek da ngeen def ndànk lii ma mën ko joxe ndax mu may sonal sama table bi dama am yeneen yu ma war a tegaat dama am yeneen yu ma war a tegaat bu dee nday seen nday maa ngi gis kër yi de partagé ndax dama koy gis boo partagé dama koy gis boo defee kër yi maa ngi koy gis kër yi gis naa ko am pagaay yow day def kër rek ba keroog may pare su ma paree rek damay daal di teral yow loolu dara ndax wala ngaa leeti tabaski leeti woo kon su ma la joxee teralee kon xanaa loolu mooy teral nga mu ngi noonu Aïcha damay daal di jël ki nekk si ligne bi allo oui. allo oui salaamaaleykum. Ndeye ça va. ça va bien. yaa ngi cool. maa ngi sant yàlla Kara. la nga may woote chaque jour te li ñuy may ci plateau mënu ma ci am. non yow da ngay am yow duñ la daggal yii loo koy dee. Kara tamit ma wax ay da ngay am di jéem a dóor. Kara. waaw lay wax dafa leer dama ne la. yow du ma la jox yii yow dama lay daggal ba see laa lay jox nga ñëw lu ko sol ko nga xamante ne Mayna Show moo la koy jox. xanaa loolu neex na. baax na man de xam nga yow du ma nekk sax man sama waay nga ak sama li yow xamante nañ bu baax man wax ak kay loolu leer man foo ko daas ma daas ko fa ko yaa am mi ngi noonu incha allah xam nga tey la vendredi waaw comme ne émission bi tey la yem mais lundi su ma ñëwee jàppale sa bassin ngi tegu xanaa loolu neex na kon jeex na jox naa la 4 mètres bassin nga dal ko ñaw noonu la billaay wallaay waaw yow la 4 mètres ñaw la non loolu lay ñaw ma def ko ñaata ma def ko ñaata mètre def ko 6 mètres wala 7 mètres. 6 mètres. waaw kon 6 mètres baax na. te loo ci xamul devant le public laa koy wax le 29 damay mariage damay takk jabar. li may jox foofu laa koy sol barki yàlla après naa la ko envoyé sa WhatsApp sax. da ngay tooñ wala dëgg la. waaye dinaa la ko envoyé sa WhatsApp. Kara loolu neex na de yow.
barki yàlla ma yaa boobu moom dañuy teew boobu moom télé bi da nga waroon teg en direct sax télé OTV da nga waroon teg en direct ñu teg ko en direct. mooy yoon de. mooy yoon de ndax def na kii nga ñu ko de ji nga ñu ko de. wala dinaa la ko envoyé sa WhatsApp ma peut être kaas yi ma la doon laaj keroog moom moo tax moom laa koy defal. ji nga ñu ko nag ji nga ñu ko war nañ laa defal sa mariage en direct nag. kon jeex na. wax dëgg yàlla nga doxal maa ngi ñëwaat. incha allah la ngay sol sa mariage bi maa la koy jox. yaa ma gën a xam bu soobee yàlla incha allah. ok meneen li jeex na yow sama waay nga ñoo far. Aïcha mi ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Kara nee naa moom foofu foo xamante ne doomu Wakaam mu ngi fa rek dafay daal di joxe lu mu am macha allah depuis OTV ni lay def émission yi émission bu am dafay daal di jël téléphone am di woote nga ñëw Jama TV même chose nee naa la moom defe naa ne day jàpp te du bàyyi comme ni ko tonton Moussa doon waxee god nit du jàpp ba pare di bàyyi noonu la fa demee macha allah dañ koy daal di ñaanal bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy takkum soxna soosi yàlla na ko suñu yàlla na ko suñu borom yóbbu ko si jàmm salaam ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin ñaan yàlla sëy bi incha allah suñu borom daal di koy barkeel Kara le 29 incha allah jàppal ne ñun dinañ ñëw si mariage ba bu neexee yàlla te la ngay sol maa ko wax en direct te man maa la koy jox bu neexee yàlla incha allah dama la koy jox nu mu gën a gaawee rek nga daal di koy ñëw ndax tey la ñaata tey le 22 le 29 ñëw na est-ce que su ma la ko joxee sax du ma la ko jox ñu ñawal la ko nga doo aso bu dee yaa ngi may dégg nga daal di woote joxo ma li nga xamante ne moom mooy Kara moom nga xamante ne moom fu ma dem mu topp ma dama lay ñaan rek nga daal di ma koy ñawalal li nga xamante ne moom laa koy jox si jouru mariage am allo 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 oui salaamaaleykum aleykum salaam soxna si maa ngi lay nuyu waaw maa ngi lay nuyu Dami maa yaa ngi si jàmm jàmm rek tur bi ak foo ñuy woowee Wakaam man la doomu bàjjenu Mayna. yow la. doomu bàjjenu Mayna. doomu bàjjenu Mayna. waaw. kan la si boobu jàpp si. Boy Soumaré. kooku sama jaam la. waaw. kooku moom sama jaam la moom. yow boo kontaan naa de. allo boo mënee déglu ak téléphone bi boo. Boy Soumaré. waaw boo mënee déglu ak téléphone bi nga bàyyi télé bi sinon déggante bi du neex. kay dafa leer. kay. maa la gën a kontaan man mi lay woo maa la gën a kontaan dégg naa taal télé bi rek gis la. bilaay dëgg la macha allah. waaw dama taal télé bi rek gis la. dëgg la. waaw. waaw maa ngi naan télé bi. waaw kay jeex na. dama taal télé bi léegi gis la ma kontaan. dëgg la bilaay bilaay dëgg la. émission bi neex na. macha allah yéen a ko moom. ñaanal bu bëree bëri yàlla ko yokk ko it. amiin amiin yaa rabbi ngeen fekkee lépp. may kontaan naa gis naa ko sama xol bi tey. bilaay maa la gën a kontaan. noonu la nit. li nga def nii baax na. yow tam li nga def macha allah ndax mënoon nga ma seetaan bu mu jeex te doo ma woo. mukk dama taal rek te tey ñëw. dëgg la macha allah kontaan naa bu baax. merci ok jërëjëf boo. yow bul bàyyi di woote boo mënee dee woote chaque jour am naa benn parilu or pourquoi pas ma na dageex yow sax. parilu or bi war na dajeeg man. war na dageex yow deel woote yow bul sonn bul taay. parilu or bi daal war na dajeeg man wala yi nga teg ci taabal bi. wala ma stable kay yow da ngay sol yow boo solul kenn du sol. waaw. maa wax loolu incha allah. d'accord. nuyul ma waa mbedd ba ñëpp yaayu Serigne Babacar si maa ngi koy nuyu. d'accord. waaw damay seetaan dama fàtte turam boo ma ko mënoon fàttali sax mu gën maa neex. waaw ok merci. waaw jërëjëf Bossé. ziar naa ñëpp macha allah. waaw. man ci borode yi sax borode nga bëgg. loo ma jox rek baax na. jeex na yow borode laa lay solal loolu dee na. jeex na tak mi ngi noonu yow ñoo far. waaw. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy sama doomu bàjjen la rek nekk doomu bàjjen bu ñu bëgg lool moom xeebuñu benn yoon lu ñu am lu nekk rek mooy daal di ñëw daal di siy jiitu daal di futteku ba set togg gi moo koy togg bale gi moo koy bale raxas gi moo koy raxas kontaan si moom bu baax a baax ma daal di jëlaat ki nekk si ligne bi
allo allo. allo nan def. ça va ñoo ngi fi sëñ bi. maa ngi lay ci jàmm. ça va sant maa ngi lay ziar. alhamdulilah jàmm rek kay. waaw kay tur bi ak foo ñuy woowee. ah maa ngi tudd Massamba. yaa ngi tudd. Massamba. Massamba. waaw. foo ñuy woowee. Wakaam. Wakaam si fan. Komiko. Komiko. waaw. maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay ziar bi ngeen def neex na trop. sant yàlla alhamdulilah. jàmm rek kay macha allah. alhamdulilah comme neex na leen sant yàlla. baax na ngeen def. merci beaucoup. alhamdulilah man maa ngi tuuti. ah. tuuti rek. da nga bëgg. tuuti. dégg nga bu baax li nga wax da ngaa bëgg. tuuti. si tisi yi nga bëgg tisi. waaw tuuti rek. ah kon yow xanaa xaaju met dina baax. xanaa xaaju met bi dina baax. waaw bëgg nañ. ah déedéet yow kat nee tuuti tisi tuuti. waaw maam titi moom di woy sama xarit la. ah. titi moom di woy. ah titi. waaw tuuti rek. ah moom nga bëgg. waaw tuuti rek. ma bay la man maam ta baax bi ma dina baax. ah. ma mayal titi maam ta baax bi dina baax. waaw dina baax. ah. waaw. boobu dina neex mais émission bi tam neex na la amoon dara la si metti wala dara bu amee la metti rek ñu changé ka. waaw émission bi neex na trop man moom dama lay topp moom di la déglu saa su ne. kon baax na macha allah kontaan naa am nga soxna. waaw de amaguma soxna. ah amagoo soxna. déedéet. ah waa li moom doy na waar di. waaw xale bi maam daf maa bàyyi. ah. xale bi ma bàyyi. xale bi la bàyyi xale bi yow xaw ma koo nekk waaw wala koo bàyyi boo ko bàyyi woon sama xelal la. waaw kooku kay daa ñàkk taal bi. waaw xale bi kay moom ñàkk na chance moom. waaw yow laay bàyyi nga tànnal ma rek. waaw dinaa tànnal loolu du dara incha allah. incha allah bu neexee yàlla incha allah merci beaucoup kontaan naa. waaw kay bu fàtte tuuti ah. waaw dama ko fàtte waaw bu soobee yàlla. ok jërëjëf. ok merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu ki nekk de ba ah man du may faral tudd turam bu baaxee rek nga daal di may xoolal foofu nga xamante ne moom mooy Titi bi mu woy maam da baax ah nga daal di koy may ñi nga xamante ne moom moo fi génn léegi di wootee Comico nee naa nuyu naa waa Comico yëpp ak waa Cité Avion ah waa Touba Wakaam ñoom ñëpp bàyyi ma kenn dem ba Touba Wakaam nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy tonton Rone ak tonton Salla ah ñoom ñëpp waa kër ga yëpp fàttewu ma kenn may naa ko waa Touba Wakaam waa Ngayeen ah jox naa leen ko bu baax a baax may ko bàggeen Aïssa Ndiaye Aïssa Ndiaye il faut mu buddi ko ndax moom ñëw fii non loolu il faut mu am il faut mu am incha allah comme ni ma ko waxee rek nee naa képp koo xamante ne rek woote nga incha allah rabbi teraanga yaa ngi fi bëri na torop te nee naa ku si gën di woote rek di gën a am chance su gagné li nga xamante ne moo si ëpp Aïcha ma daal di jékki nekk si ligne bi. allo salaamaaleykum. man maa ngi kii bu dee amul jabar man moom mooy waaye du mu sonal. waaw dégg nga waaw taay moom yaa aak moom waxal la neex. yónnee affaire yi yónnee naa la ko sax di nga ko gis boo taalee sa connexion. waaw kay jéem man kay am naa. naa la waar de. waaw ma jox jël ba mul fenn nag wax naa la ko. voilà dama lay jox bassin bi ba pare. jox ko tonton Azo Faye mu ñaw ko. waaw xanaa toj naa fi. kon loolu damay woote wala may xaar nga woo ma. xoola yow deel woote rek yow paylu or bi sa jabar ji mën na kaa gañe. naa loolu nga waroon def man man yow yàgg nañ de. am naa fi paylu or du ay caaxaan. war nga participer si loolu de. axa kay yow solal naa la ñawal naa la. li ma lay solal tonton Azo Faye moo koy ñaw mu ngi di ma dégg. kon baax na maa ngi lay déglu. yow jàpp ne doo si doo ñaw loolu wàcc na la. xam nga ensemble ñoo far man ak yow. du tey démb la. mi ngi noonu billaay démb la woon. waaw gis nga loolu la quoi mais wax dëgg yàlla moom borom baax nga quoi. yaa ngi gën a xam du ma mën a wax lépp yaa ngi gën a xam. dëgg la yéen a baax billaay yàlla xam. waaw ok kon nekk ci am. merci beaucoup nañu may ko amul dara mu. bu si duggatee. waaw baax na kon ci kanam. non Kara dina ma dajji waaye Kara léegi am nga jamono bëgg nekk di kii te nga def ndànk Aïcha mi ngi noonu muy toog célibataire bi fi génn léegi yow dañ xoola amul kii dañ la seetal ko baax incha allah daal di la koy jox Kara bàyyi tooñ nag yow tam boo jekkoo del baale il faut ngay baale Aïcha mi ngi noonu ma jëlaat ki nekk si ligne bi allo kooku mu ngi fi wala dem na allo. allo. est-ce que doo yëkkati baat bi tuuti rek.
Aïcha kooku dem na nee naa bu ma nee duggaat rek mu duggaat comme ni ma leen ko waxee woon nee naa Assane Fall daf ma jox ay teraanga ma war a teral nit ñi bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek woote nga fi muy góor di jigéen lépp lu si sa wërsëg rek incha allah dañ la koy daal di jox mu ñun ak yéen pareeguñu ndax fii ba màggal gi di ñëw bu soobee yàlla képp koo xamante ne sa wërsëg nekk na si dañu la solal nday seen il faut ma teral la quoi yow nday il faut ma teral ndax sonn nga ndax tabaski bi oote nga ba sonn envoyé nga message ba sonn nga waroon lettu woo mais est ce que man duma la jox si tissu yi itam nday est ce que duma la jox si tissu yi nday ndax tam da siy bokk ndax ki nga xamante ne fidèle la chaque jour day woote di daal di def li nga xamante ne moom mooy nday nday yaa ngi nii mu seet li ma yor nii allo aja mu njëkk nekk si li bi après ñu eggali allo allo Aïcha kooku dem na ba léegi insisté waat leen rek ngeen daal di dugg comme ni ma leen ko waxee woon li nga xamante ne moom ngeen fis am naa fi ay parure am naa fi parure or benn am naa fi ay plaqué en or yi nga xamante ne Nafika moo ko fa joxewaat Nafika borom Jamal accessoire nekk marché Wakaam ki nga xamante ne aussi moom mooy Maodo Ndiaye moom tam joxewaat na fi ay dàll man nee na damay toog ni ñu may envoyé ay message naa maa joxe lii maa joxe nangam xam nga dafa neex te képp ku la si wax da koy jox rek da koy daal di def Assane Fall moom borom Global Textile nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 moom moo daal di def li nga xamante ne moom mooy teranga ji nee naa macha allah moom dafa jàpp samay combat rek wax dëgg yàlla te ku ma jàppale rek nga xam ne lépp dëgg la ndax man lii laa fi nekkee yu baax rek laay def ne seen nee na boobu baax na bii baax na waa kon baax na kon nday yow jàppal ne kon teral naa la yow moom yàgg nga si ligne bi boobu ba léegi yaa ngi nekk di woote di def say message def say cœur boobu bi ma commencé émission ba léegi nag nday ngi door a teralu nii nday maa la teralee lii yow xam nga tailleur nga ma nga kaa kuppati bu rafet ñëw ko ñëw bu baax rek daal di koy sol waaw dina ñëw boo mënee ñëw sa jël si ko sax di dafa neex ay ca mi ngi noonu damay jàjjalaat ki nekk si ligne bi allo allo salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam dama juum ku juum dama juum ku juum foofu non man dinaa dee waaye lii kay xamul lan la ku juum foofu yow waaw man dégg naa woo koy nekk dafa juum moo dafa foog ne kon lii du émission bi doy na waa de est-ce que man dañu may décrocher wax yaa ngi si biir ba pare ma doog kaa jël ndax gars yi dañu yaakaar ne dañoo juwaare de lii kenn xamul lan la ay ca ku ñëw rek da nga koy daal di jël rek wax dugal ko ba pare ma doog a kii sinon bu ñu ñëwee noonu dañuy yaakaar dañoo juum ndax xam nga man damaa rambax man damaa ëppal damaa karax nday waa kay ñoo ko bokk yéen defe naa ne su ma fi toogee rek yéen a tax ma toog fi yéen téléspectateurs yi ñuy seetaan ay ca ma jël ki nekk si ligne bi allo oui naka mu. ça va sant. am jàmm. maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñu woowee. Badou Thioune dëkk Bichor. Badou waay. xam nga kenn du ma ñawal. yow kay. maa ngi ñawal sama bopp. moom day topp si mbir ba mu sos waaw kay. ma ne maa ngi ñawal sama bopp. waaw yow moom xam naa ne kan nag doy ma bay woo nga xam loolu bu baax. yow est-ce que mën naa yóbbu si yow Badou est-ce que 50 mètres ñaw la. en tout cas daal wax naa la sama bopp. boo leen xamee Badou Thioune. yéen ñi ñu seetaan yéen defe naa Badou Thioune yéen tam dégg ngeen ko xam ngeen Badou Thioune gis ngeen ko fi ma tax foog nii ba si kaw macha allah laf cat laf bouche tëgg baar yëpp nee naa ko solo la yére xanaa 10 mètres bassin laa lay jox. damay waaj a jël moo tax. yow booy jël maa lay solal loolu kay sa fa wax. kon kay mat na loolu la ma woo de. asalaamaaleykum loolu maa la ko yëgleel yow bu demagum taxawal damay wax waa Sénégal wax waa àdduna ñuy seetaan waa extérieur waa ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si Facebook bi YouTube bi ñëpp Alaaji Badou Thioune nee na day jël soxna kon boosi di ko toogati bii bi di ko toogati taafaay di ko toogati kon ñëpp am jàmm tan faama waxi noppi séeréer bu caw. moom kay waa Bichor gi yëpp ngay wax kay. ay Badou lii moom yéex na de. en tout cas daal mooy li ma la wax daal. kañ la noonu kañ la man dama kii dafa jàpp bés de. non sol bi fi mu ne nii sol bi mooy décider date bi. dafa ndànk déedéet man du ma doxee noonu de.
allo. allo waaw yow da ngay oui man xam naa ko kii dafa oote ne day takk jabar le 29 muy Kara incha allah. waaw. léegi ma ne ko dama koy solal yow dafa wax ma date bi rek ma solal la yow yóbbu la ñu ñëwal la ko yow doo ñëwal sa bopp sax maa lay jox ñu ñëwal. déggoo li ma la man abee sa bopp si ñëw. waaw. kon booy takk rek man ma daal di joxe loolu kay du problème. non amul booy takk fi mu ne nii takk bi si yow la dépendre waxaan yéen nañ ko takk bi si yow la dépendre. jox ma jour nekk jour bi ngay takk nga xool dama jox ne la suba maa lay jox yére bi. boo ne ma tey nga boo ne ma samedi bi di ñëw nga may jox ma takk samedi bi di ñëw. kon samedi bi di ñëw dinaa jox booy takk jabar. waaw mais nan nga ma koy joxee samedi bi di ñëw ma ñawlu ko yow yow kay rek ma koy jox léegi. déet loolu kay loolu man du ma jënd jaan si pax tamit. du ma jënd jaan si pax tamit Badou. en tout cas daal bu yeexee ci yow la. kon jàppale dina gaaw. baax na bu mënee am or sax day baax. day gën a baax waaw. mën naa jox tout de coup am. kay xoolal fu mu nekk nii. waaw or bi moom or bi. waaw xam nga dama koy bañ a indi fii xam nga mooy loolu xam nga sama genre maaraay ka ñu leen bàyyi ay or da ngay koy fii ñu leen réen na te boobaa doo xam nooy def. kon kay daal après. léegi man boutique ba laa ko bàyyi ku gañe boutique ba laa la yóbbu ànd ak sama caméra nga dem ba foofu jël ko ñëpp gis ko. léegi kon mën naa ko oo kañ mu ñëw boutique ba. kan. moom. yow nga oote tey léegi nii rek bëgg am léegi nii. waaw. continuer di oote ñi nga xamante ne dañoo woote ñoom dañuy génne numéro bi si gën a woote moom la ñuy jox or bi. ok man wootoo ma bon. oote nga Badou mais continuer di woote sa numéro si biir. sama numéro ngi si biir. waaw mu ngi si biir de. mais gannaaw loolu dama toog émission bi ak taw bi nii mën a xaaral ma oo la. pour kay macha allah yow moom gis naa yaa ngi jàpp si combat bu baax a baax. waaw di la bëggee bu baax. maa ngi lay bëggee bu baax a baax léegi kay nga ñuy jox ay boobu ñëw nag Badou yow tamit. yow waa télé bi kay saa yi ma joxee ma commencé joxe bu ma joxul moom. wala nga ñaw yére comme ni nga ko doon defee rek ñaw yére teg ko fii ñaari yére ñu ne bii Badou Thioune ko joxe yére góor ak yére jigéen. waaw mais boobaa saa yi mooy problème ni defaral taay yu xaw a yem rek ku ñëw boo ñëwee ba pare ki nga xamante ne sol na ko mu ëpp mu ñëw nga wàññi ko ki xamante ne sol na mu xat mu ñëw nga yokk ko. dama xër bu dee am nga taay ku tolloog man moom say kii autre. waaw mën naa ñëw ku tolloog man moom. mën nga ñëw bu tolloog yow. waaw léegi da ngay ñëw benn bu tolloo Habib ak benn bu tolloo comme man. waaw yow moom xam naa moom yow bu ma gisaa ku toll ni yow moom dina xaw a jafe. day xaw a jafe. waaw kon baax na. ay ci bii noonu Badou bëgg naa la bu baax a baax. bàyyi ma bàyyi ñeneen ñi dugg waay. waaw incha allah amul benn problème. ok merci beaucoup. ayca kooku nga xamante ne moom mooy Badou Thioune borom Guy Sor moom tamit nee naa la day bay waaram si li nga xamante ne moom mooy ñaw moom tamit mën coupe lool man ñaw lool am na ay robe yoo xamante ne def na ko rouge bi ma soloon vendredi passé rouge bi ma soloon noonu moom moo ko ñaw ndax loolu dañ ma koy laaj toujours saa ma ko solee rek day mel ni lu bees dañ ma koy laaj Badou Thioune moom moo ko ñaw macha allah nday seen jàppal ne am nga fi beneen tissu dégg nga yow moom macha allah xam nga ne il faut ñu teral la ndax yow moom depuis bi nga commencé émission ba léegi say message cadeau tabaski yi amoon si xanaa yi di si am ndax yi bëri na yi moom bëri na fi moom xam nga man moom su may mayee damay indi ba mu doy nga xam ne du ma jox kii bàyyi kële ay kii mu jëlaat ki nekk si ligne bi. allo. neel Badou bu mu fonto waaye ay boo ma joxee ma takk yooyu amee benn genre langage. bu la jaaxal waaw Kara waxal de. oui ma Badou bu arrêté de bu mu fonto ci sa morom mu ubbi. waaye yow ngay xaar ci kii bi yow Badou mi ku mu yàgg moom. waaw boo ma jaaxal Kara. Badou mi war na maa xam fu mu ne ma fekk ko fa de. mu ngi gisoon en face suñu kër. yow Badou fii benn mariage moo fi am. muy le 29. déggal loolu. moom koy bu dee téere na xaar ñu laal ko kii bi mu ñaw bu amul fenn rek. kay mi ngi noonu. muy caaxaan fii nii bu dugaatee naa ko fekk foofu noonu de. nee na man lay xaar nii bu ma jox ko yére bu mu takk jabar dama koy defal di ko. na rek la muy wax yow mu Badou mi du yam. ayca nee ko na rek la de. Badou yaa ngi koy dégg. ayca mu ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy Kara macha allah tànn na nag Kara tànn nga gis naa soxna si Kara wa nekk nii macha allah moom tamit di jël soxna le 29 incha allah nee naa la moom daf ñoo yàgg topp depuis OTV da ba léegi nee naa fépp foo xamante ne doomu Wakaam mu ngi fa di bay waaram rek Kara dafay daal di def loolu macha allah mu ngi noonu soxna saa ngi nii belli def xees Kara tànn nga nag macha allah laf cat
Badou yow Kara du sa morom ndax dalaa romb instant bi joxe na bés ba war a takk yow nga nekk fii naan di tusi lee la waree xaar yow Kara merci beaucoup si tontu bi kii dama ko woon tontu sax Aïcha mi ngi noonu nee naa leen képp koo xamante ne rek Aïcha ñu njëkk si ligne bi allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Mayna. tonton Azo. Mayna Sow. waaw maa ngi nii de. ragal bu ko wax. ci loo ne. waaw maa ngi sant. maa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. maa ngi lay ziar bu baax kontaan naa bu baax. maa ngi lay ziar vraiment di la encouragé ci émission bi. dëgg la merci beaucoup. émission bi neex na macha allah. macha allah kon baax na lépp yéen a. tey nag bëri na ay mariage. waaw tey bëri na ay mariage de. waaw lu war a marié boobu moom kii njëkk ni mu tuddati. Kara dafa war a marié te kii dafa yàgg topp tonton Azo. loolu loo ko moom mun na ñëw jël sa mesure bi moom moo sax moom maa koy ñëw. ëpp na Kara dégg nga loolu. waaw loolu boobu moom jour mariage am boobu moom na xool lu ko neex wala grand bi wala Macky Sall wala Kouyaté. waaw Aïcha. daa bi nañ ko lépp ba ci suuf. macha allah. waaye nag keneen gi moom a jaaxal ba du moom suñu président association bi. waaw kooku moom xam naa ne moom saabu nekk nag saabu du fóot boppam. bilaay dëgg la. waaw nekk ni bàyyi rek ñu daal di koy ñëw xam naa ne buñ jëlul 31 yi. waaw. dinañ jël 29 ci 29 mètres yi ñu fi ñëwal ko 3 pièces. maa nga àgg 50 damay ragal nga àgg 50 la tonton Azo. mais moom comme que mooy suñu président association des jeunes détruits. waaw. donc mais moom xam naa ne daal moom mooy ñëwal boppam quoi. day na waar de. waaw gaa yi koy xottil mais waa ji baax la macha allah. macha allah dëgg la moom dëgg yaa moom mooy suñu njiit vraiment am na yar am na teggin. dëgg la macha allah. ñoom ñaanal yàlla xale yi association bi ñoom ñëpp a baax quoi. dëgg la macha allah. waaw kooku amagul jabar rek nekk mu gën a dem góorgóorlu nag. waaw tiiti boobu tiiti. ah kay na tiiti. waaw tiiti moomu nekk mu gën a góorgóorlu nag bu baax. tiiti waaw dinaa ko. yàlla na ko yàlla may soxna xam nga góorgóorlu dëkk xamu ci fan la dëkk daal yàlla na ko yàlla may daal la dëkk. waaw nag di marché wu nag waa Sida bi fi leen mën a dimbali ji daal na nga dem jàppale leen. dëgg la waa ndox bi dëgg la macha allah. waaw ni waay mën a dem rek jàppale leen ñu jàppale leen waxtaan benn bopp la kenn mën a ko xar ñaar. dëgg la waaw. nañ ci ñëpp jàppale ñu jàppale doon solidarité rek. incha allah. ñaan yàlla dolli fi jàmm. amiin yaa rabbi. ñu rawante gaal bi ñu jëm yàlla na guy seen yàlla nañ ko jëlee ndam. amiin yaa rabbi amiin. ñu ñëwee fee ko muy ndamel wakaam lépp ndam bi sedd guy. amiin yaa rabbi. loolu daal ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jënd ci alhamdulillahi rabbil alamin. amiin yaa rabbi. yàlla def jàmm ci dëkk bi yëpp incha allah. amiin yaa rabbi. maa ngi ziar ñëpp nag di remercier ñëpp nag ci sant ñëpp nag. ñëpp a ngi lay remercier yow ñu ñoo la war a remercier macha allah. kontaan naa jërëjëf. ndax li nga gàddu sama émission dafa bëri damay teg ay sos rek yow tonton Azo. waaw mais noonu la yow yaay suñu doom. dëgg la moom dëgg la. waaw yaay suñu doom ñun nag suñu doom fu mu nekk rek xam nga ñun nag dañoo mën a solidarité. dëgg la. waaw fu mu nekk rek la ñun lépp lu ñu bàyyi woon jàppoon dañ koy bàyyi fekk ko suñu doom te jàppale ko. dëgg la moom incha allah da nga nekk doom ji neex a jàppale quoi moo tax yow dara ñoru la fan neex la fu dul wataam. dëgg la. waaw kon nag bu ñu gisee nga nekk ci dëkk bi dinañ si jàpp bu baax a baax. dëgg la macha allah. jërëjëf kontaan naa ko maa ngi jaajëfal bu baax a baax di baal ak ñëpp di baalu ak ñëpp. yow ñëpp baal nañ la ak ñëpp sama yumpaan jooju nag Bintu Sila aussi keneen dëgg naa ko. dëgg la waaw yumpaan ji baax la vraiment nekk suñu candidat def jëf ji baax jëf ji rafet macha allah bàyyi ñu ba tey. dëgg la macha allah Bintu Sila vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu yaakaar ci njéenam yàlla ñu la fekkee lépp ñu ko sëbale bëri ci gannaawam. amiin waay amiin. kontaan naa mais nag góorgóorlu rek ci kanam merci beaucoup si dugub bi. merci jaajëf tonton Azo. Aïcha mi ngi noonu kooku nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye Kara gis nga li ma doon wax gis nga man lu ma sumb lu nekk day daal di egg man moom macha allah tabarkalla touche du bois tuf Kara xam nga foo nekk mais doo dégg nga lii rek da nga war a duggaat grand Azo Faye nee na tànnal lu la neex incha allah rabbi dina la ko ñawal ak lu mu mën ci doon muy daamina di 3 pièces di 4 pièces 10 pièces loolu ñaw rek da ngay daal di ñaw kooku mooy tonton Azo Faye nee naa la moom macha allah chaque jour damay wax ay waxam te duma si taay benn yoon ndax daf maa jàppale trop wax dëgg yàlla des fois ni day woote sax ne ma lii laa bëgg ma yebal ko mu dem mu defal ko li ma waxoon ba romb ko xam nga loolu ni ko la bëgg rek moo la ko mën a defal yow moom guddal fante ànd ak wér tonton Azo ngi dund ba ma tuddee la doom yàlla mën na ko de incha allah ngi tuddee ba ma tuddee la doom incha allah yàlla mën na lu raw loolu maa ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Binta Ndiaye nee na salut may naa Binta maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla defal la jàmm Binta Ndiaye Aïcha ki ma doon paree tudd mu ngi noonu dama ne xaama fu ma paree si Binta Diagne rek dugg si ki nga xamante ne moom mooy Mia Diouf Diagne borom Italie namu naa la may naa ziar naa la di ziar sama rak Mara maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax Aïcha ma ñëw ki nekk si ligne bi Mia
xam naa yow incha allah dinaa la fekk si foofu bu neexee yàlla mais il faut nga def sa participation léegi laa doon pare laajte bi yaa ayca comme dugg nga il faut nga def sa participation yow tamit du ko yàq ayca mu ngi noonu kay mooy billaay déedéet laa da ngay laaj man il faut ma ñëw foofu ndax Saara ba daf may yóbbu Saara bu ma yóbbu il faut ma jaar sa kër allo allo salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va bébé noo def. ça va. yaa ngi si jàmm. allo. allo oui ça va na nga def. kooku la. yow la kan. Ndeye Binta man mu umpaalee sa Diouf. waaw. sama jaam dikk na ay sama sang dikk na ay dama lay taasu xaaru taasu ba pare sama sang dikk na ay loo si def. umpay Lisa. yow la. tante. waaw tante noo def léegi laa lay ziar nag. billaay yow tante namu naa la de dara am na kaa ngi soose. suñu maam ju baax ji yow dundal si ànd ak wér. amin yaa rabbi. amin yaa nga fekkee si njëriñ ñun ñëpp incha allah. loolu la réseau bi mooy daw ñii kay dañuy buuxante si ligne bi rek. dëgg la billaay Ndeye Binta. ana moom Ndeye namu naa la de yow. billaay dëgg la. waa Ndeye namu naa la yow. Dramé kaa ngi soose yow moom li ñu la defal wér dañ ko amul incha allah yàlla baax na nañ ñaan yàlla rek yàlla mottali lépp. ba ñu jël la di la yóbbu maa ngi dem ak a ñëw incha allah yàlla mën na ko. allo Ndeye. maa ngi lay ziar nuyu naa la. maa yaa ngi si jàmm ma Diouf a ñoo Diouf a ñoo baay kontaan naa si li ma la dégg di dama lay laajte rek. maa émission bi def na la. allo Ndeye. mu dagg. waaw loolu la. réseau bi la yow kay da nga woote na nga juum man la woon. waaw. ça va. naka vacances yi. aji pa yaa ngoo ko di la dégg. waaw. ah. Papas la aji paya. aji paya yaa ngi dégg Ndeye Binta mu ngi lay laajte oo ko sama téléphone yaay. Ndeye. aji mu ngi kër ga mu ngi seetaan mu ngi lay dégg bu baax. ana naka vacances yi yaa ngi vacances mbaa. waaw. ana Maguette Diagne moom. li nga liggéey ji. am sa yaay mu ngi si jàmm bu baax. kontaan naa si. D'accord. ana umpaañ sa maa mu ngi waaj marrainage bi le 24 incha allah. waaw du yomb de ñun ñëpp dinañ ko topp incha allah. kontaan naa de Ndeye. nii ma maam na koy ak maam Diouf bu baax a baax. piis nga doon ñaan. non Ndeye da ngay am yow da ngay am piis. yow moom ñëpp bu ñu amul yow moom il faut ma jox la yow moom il faut nga am piis Ndeye. allo. dara la kontaan naa vraiment. maa ngi lay fay bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér Dramé kaa ngi soose. macha allah jërëjëf kontaan naa bu baax. amiin yaa rabbi amiin.
ayca mu ngi noonu kooku nekkoon Dramé Kangi Socé lekk sama maam ne jur sama yaay macha allah moom nee naa la maam ju yàqul dara la maam ju baax la maam ju ñu bëgg la ndax ay conseil am si ñun bu toogee ba mu yàgg dégg ñu gisuñu sax day jékki-jékki sol ay dàllam ñëw ba kër ga te loolu ñun ñoo ko waroon def mais moom da koy def ñëw di xool si li ñu nekk lu mu am si lu baax rek daal dañu ko yéene ñu ngi koy ziar baax a baax di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér mu toog ba fekkee suñuy njariñ fekkee ay njariñu sëtam yëpp ñu bëgg a séddale dara si ginnaawam Dramé Kangi Socé yàlla na yàlla mottali yéene yi rek boobaa di nga xam ne yéene nañ la bu baax a baax yow da ngaa war a dund Dramé Kangi loo dund doyul ay ca ma jël ki nga xamante ne moo nekk si ligne bi naa ci laay mujjee jël rek allo allo oui Kara waa ji est-ce que duma ko dig turandoo bu ma ñawlee ñetti at du ci yow lay basé wu rek de ça dépend ci la may jox loo ma jox daal mu ñawal ma bu matul sax da koy mottali li ma la jox bu matul sax moom daf koy mottali kon baax na dégg naa ko lu nga rafet waaye xamal naa ne duma gën a góor a de te ku kenn duma jam naa ne est-ce que xam nga kuy tonto Azo Faye man damay dégg turam rek waaye man dinaa ko xamal ne ko man ku ma lebal per ma fay la guddi déggal loolu ku ma lebal guddi ma fay la fajar déggal loolu man kenn du ma jam naa ne Njaay laa sant de waaw Njaay rek dëgg la waaw man moom lu ma waay lebal lu nekk boo ma lebalee lu baax ma fay la lu baax bu wis la boo ma lebalee lu bon ma fay la lu bon ba wis la billaay dëgg la waaw koo koy tontu daal bu mu demee noonu daal waaye daal lépp ci yow lay basé wu daal lépp ci yow la ne moo yow da ngay ñawlu ba desal kon jeex na kon maa ngi lay déglu kon jeex na yow ñoo far ok ci kanam ayca mi ngi noonu moom Kara nee naa du sonn du taay ñi la ko doon jàppee fu ñu mën ci nekk rek da doon nekk di dugg génn di ku wax mu dugg tontu la moom yi la mel moom macha allah ayca mi ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax defe naa li ñu tërale woon si waxtu bi dafa daal di jeex defe naa ne tey la vendredi balaa ngeen di amaat may naa show nekk lundi xam naa dinaa leen namm lool Mia Diouf maa ngi lay ziar ñu ne mu ngi may xaar incha allah dinaa ñëw bu neexee yàlla mais balaa may ñëw il faut nga yónnee sa participation Mia yónnee sa participation rek bu ko defee yëpp daal di baax ndax passeport bi dafa kii dama ko war a kiiwaat naka lañ koy waxatee sax passeport bi dafa expiré dañ ko war a defaraat beneen kii daal beneen date comprendre nga léegi nag la woon na pour defar ko nag Mia Diouf léegi yow laa ko sas léegi yow looy defar loolu bu ko defee nag ki nga xamante ne moom mooy Saara Ba moom pare na bu yeexee rek si man la bu yeexee rek si man la te bëgguma mu nekk si man mi ngi noonu ay ci damay daal di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne participé woon nañ ci émission bi ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo doon woote ak ñi duggul parce que ñi duggul bëri na maa ngi jot ay message yu bëri sama téléphone que ne ñu ngi doon jéem a dugg mais ak siw ñu ñoom ñëpp maa ngi leen jaajëfal Mia amul problème waa baax na dégg naa la dinaa la xaar xam naa suba moom war naa dem bureau des fële lundi war naa dem bureau des passeports incha allah su ko defee rek ñu daal di lijjanti loolu ay ko sa participation yow na ari rek ziar naa la bu baax a baax ziar monsieur bu baax xool noo leen def ziar képp koo xamante ne rek jege na leen nee naa àdduna nii kese la ñun ñëpp benn lañu ba pare dañuy jàppalante nee naa doomu waa Wakaam seen doom fu nekk rek lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul rek dañ ko fay def ak ñeneen am na ñoo xamante ne ñu ngi Pikine ñuy géejo waaye dañ may woo téléphone di ma jox seeni teraanga dama leen di jaajëfal bu baax a baax ndax nee naa tey ji xam nga ne bu li amul woon kenn du ma xam dama koy jaajëfalee bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa Thiam alias Kachigo muy nekk fële sa OTV moom tamit dama koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér moom itam ba mu fekkee sama njariñ yëpp fekkee samay njariñu doom yàlla mën na ko yàlla na ko def ndaxte li ma mel yëpp li ma jàng yëpp ak li may def yëpp si moom laa ko jàngee ndax moom moo teete si milieu bi ba tey yaa def lii dama ko koy ñaanal bu baax a baax di ko sargalee di ko remercier bu baax a baax ndax nee naa la nit ki lu mu la defal lu nekk rek boo toogee boo ko waxul lekk buy nim say noonu dala si boole mais bu dee man la tonton Moussa du am noonu ndax man bëgg naa ku mu defal lu baax rek nga di ko wax du man kese samay morom yu bëri jaar nañ si moom ak ñu mu mënti doon ñenn ngi ñu ngi génn fu nekk ñi di génn si théâtre ñi dem si def ay animatrice ñi nekk ay musicien ñi génn dem feneen ak feneen ñu si bëri jaar nañ si loxo tonton Moussa dañ koy ñaanal yàlla rek bu baax a baax yàlla na jariñu si suñuy ñax ñun ñëpp si barke Seydina Mouhamed ay ko damay daal di jaajëfal ñëpp jaajëfal ñi nga xamante ne tey ñoo jàppoon si liggéey bi caméraman bi ki nga xamante ne moom moo nekk régie en même temps moo nekkoon si caméra bi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax remercier ñëpp ñu
woote woon ñu bëggoon dugg ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci internet yi suñu mbokki internet yi nekkoon di def seen i commentaire di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp di leen wax ne rek jërë ngeen jëf ba suba ak ba lundi ak jàmm dama yàkkam di def émission moo tax des fois damay xaw a juum remercier Dramé kaa ngi soose bu baax a baax di ko wax ne que kontaan naa bu baax si dugub bi remercier tonton Asso ñoom ñëpp bàyyi ma kenn ñoom Kara ak ñi fi oote yëpp te jàpp ma seen tur ñëpp remercier naa leen bu baax a baax remercier waa àdduna bi yëpp ndax nee naa télé bi daf ñu dañuy seetaan fu nekk ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen remercier di remercier aussi sama yaay Diop Gana Tabara remercier naa baax a baax ndax saa ma xëyee xale yi fa laa di bàyyi di njaaba njale rek ngeen téye leen ak sama rakk yi ma fa bàyyi ñoom Ngóone maa abbi aji paya ñoom ñëpp nee naa kenn bàyyiwu samay doom ndax ñoom dañ leen fonk lool ma di leen jaajëfal bu baax a baax di remercier di remercier aussi di ko nuyu di ko ñaanal muy Pam Mar nekk sama rakk sës ma rëkk te du ma rëkk moom itam bàyyi ma benn yoon ndax dafa jàpp si combat baax a baax dama koy ñaanal yàlla bu baax a baax bàyyi Papa Doudou moomu yàlla na yàlla guddal fanam moom itamit yàlla may ko bu mu fekkee njariñu doomam yépp ak ay sëtam si barke Seydina Muhammad ndax borom baax la wax dëgg yàlla moom borom baax dañ koy ñaanal yàlla na am jàmm rek moom bu amee jàmm rek ñu dinañ am jàmm incha allah maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi bëgg may naa di leen remercier bu baax a baax di leen wax ba leen di ak jàmm incha allah